Salaamaaleykum, maa leen nuyu yéen ñëpp di leen jaajëfal. Tey nag dama ñëwaat si seen beneen numéro micro trottoir. Thème bi nag mooy dama bëgg poser benn question si temps yi dot bu élevé bu gars yi jël 5 millions, 10 millions, 30 millions. Mais ni comme genre concurrent, fas yéen a laaj gars yi lan lañ ci xalaat seen point de vue. Bu ko defee nag topp leen ma ñu dem. Salaamaaleykum, soxna si ñu ngi leen nuyu. Maaleykum salaam, maa ngi lay fay. Dañoo amoon benn question bu ndaw maanaam fan yi comme actrice yi ni leen di may ay 1 million, 5 millions, 10 millions ba ci même 30 millions auto ak loo ci xalaat. Ah loolu xanaa di ko rafetlu rek. Te di si kontaan di ñaan yàlla ñu ne yàlla yàlla buñ si mucc daal ndax loolu dafa neex daal. Non pour man moom loolu li ma gisee mooy ay concurrence la ak yàq xaalis quoi. Te concurrence rek nga ci gis. Yeah man loolu laa gis man. Ah man dégg naa ñu ne jigéen loo ko defal du doy. Non mais pas loolu sax tout ma instant ak ni dëkk bi demee nii xaalis boobu noonu pour man am na feneen fu mu xaj. Waa loolu moom du dara ku nekk ak sa wërsëg ah te alxuraan waxul loolu daf ne waatul ni saa sadaqaatu xinna neex la. Jigéen loo ko may rek yayoo na ko waaye nag ñoom ñoo xool après ñi nga xam ne dañ koy def te puukore du tax wala ñi nga xam ne dañuy génn di yokk seen i dot te puukore rek tax ñu koy def loolu moom ñoom la ngistal gañ cee def seen digganteeg seen borom la waaye jigéen moom loo ko may te yàlla rek tax yayoo na ko ndax kenn amul jëgam. Moo tax ma ne jigéen mën naa jar lu ne mën naa jar sax lu ëpp loolu waaye boo pare da nga ko yor bul ne rek may naa ko nangam tax nga di ko maltraité waaw ma nga ko yor. Ki nga xam ne moom nga bëgg te yaakaar ko comme soxna lu mu la jaralee ngay def si moom quoi mais yaakaar naa ay doog ak may ko njëg fa mu nekkoon jógu fa xalaat boobu laa ci am quoi kenn ku ne ak li la jaral ak li nga am rek te tamit benn doomu aadama du def lu mënut. Ah loolu man gisuma si lenn loo xam ne lu grave la wala lenn loo xam ne mooy loolu daal parce que nit liñ la may rek loolu sa wërsëg la. Jigéen loo ko defal doyul parce que xam lu tax ma wax la ko dafa am ñaar yu tax mooy lan. Jigéen kooku noonu ñaan nga suñu borom mu jural la njaboot boo xam ne suba ku ci nekk mun naa liggéey 1 milliard ba 100 milliards mun ku ne mun naa doon milliardaire kon seen yaay jooju noonu li nga ko jox et parce que ku ci nekk rek balaa nga dang ko mun kon yaay jooju mun nga jox 30 millions dooma mun na laa liggéey ay milliard. Ñoom xëy na seen wërsëg la rek mais nit yàgg nañ koo may lu ëpp loolu amaana ne dañ ko dul fësal rek mais xëy na ñoom li ñu siiw. Moo tax lu ñu am rek ñëpp a koy yëg daal mais tamit na leen jig daal loola jara ñaan ñoomit ñu toog sëy parce que tamit xaalis neex na lool de mais ngor nañu toog sëy gérer seen i ménage bañ a déglu ma sàmbaag ma dem ba te xam ne benn sëy neexul. Salaamaaleykum grand ñu ngi leen nuyu. Maaleykum salaam. Yaa ngi si jàmm baax. Jàmm baax a baax a baax. Tey nag dañoo am question bu ndaw bu ñu la bëgg laa ci affaire maye kii bi dot bi maanaam dot su ma nee dot maanaam mooy 5 millions 10 millions 15 millions 30 millions sax. Waaw kay loo ci xalaat. Ñoo dañoo ñàkk fayda rek gis xale bu mooy loolu noonu na koy may ay yooyu noonu. Li ma ci plainte mooy maanaam comme par exemple am na ñoo xamante ne ni comme tey jii gis naa ne jox nañ sumbul 5 millions jox mbaatu 5 millions amoo ko bu ko jëm. Parce que avant tout defe na yaakaar naa ni say mbëggeel moo ko war a lal mais lu fa xaalis nekkee rek say boobu du dem donc ñeneen ñi nga xamante ne suñ borom def na ñu am 30 millions am 5 millions seen wërsëg la jigéen lu ko waaye defar rek jar na ko. Jigéen yàllaa ko baaxal yàllaa ko belli yàlla moo jongamaal jigéen comme góor lu mu defal jigéen rek wërsëgam la. May bu njëkk moom bu kenn jàppee ne mérite la sens la ku yaayam liggéeyul tamit pour nga am 1 milliard may bu njëkk amul. Nañ bàne sama yaay ko liggéey non non yaayu ñëpp a liggéey cinq sens moo ñëw nga tombé loolu kii sensam dafa ñëw nga tombé loolu parce que may nañ la 30 millions mun ngaa dem kër ga ñu teg la liggéey boo xam ñu def la mbaam ci kër ga métal bu nekk mun la kaa teg mun na laa may 100 000 ñu dem ñu def la am jamaa ci biir kër gi dem baaxulal da ngay rëcc sax lu la may woon sam su sañu sax ñu joxe la gratuite parce que ñun la tey ci kër gi moo ci ëpp solo. Bu njëkk ma ne sotti sax yéen itam maye na ci doomam léegi nag yéen lu kii ngeen ba bu yàgg ngeen bàyyi xale góor yi yoratuñu xale jigéen ñu bari takkatuñu dañoo bëgg maanaam daal lu noobale waaw xam nga loolu moom doxut sëy bakkan la yor nga def jaamu ngir yàlla waaye léegi xale góor yi boo takkeen bu yàgg nga ne wacc naa la xale jigéen yi bu yàgg mu ne man bàyyi naa bëggatuma ko. Ah maman dañoo ne jigéen loo ko defa doyul gisoo ne loolu moo tax. Waaw jigéen waaw loolu itam ñoom loolu même tey ma exemple ñoom xale góor dañoo war a góor ci nit ñi ndax nit yombul bu la jox nit da nga ko war a toppatoo ngeen nekk ba yàlla ñëw ak ngeen am njaboot waaye ñu takk ba yàgg nga am moroomam nga ne wacc naa nga wutal ko ayiba loolu doxul. Bu ko defee ñu ngi lay jaajëfal. Jaajëf waay.
comme ni ngeen ko gissé rek tay li mo nekkone sen thème ci sen émission micro trottoir ni ngi remercier ñeuf ñu ci participer ñu ci wax sen xalaat ñu leen dox jox dig dajé à la prochaine merci beaucoup.